Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique tey ñu indi leen beneen astuce bu important ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique voilà tey ñu indi leen beneen astuce bu important muy naka la ñuy def ba récupérer sa compte Facebook boo xam ne da nga ko perte maanaam da nga tëjoon sa compte Facebook nga changé téléphone mais compte ba nga tëjoon mënatoo ko continuer maanaam nga fàtte mot de passe bi wala mënatoo amati accès si compte boobu voilà sans plus tarder ñu lay ñaan bu fàtte bës si bouton abonné bi aimé vidéo partagé ko pour ñu gën a mën a yokk liggéey bi di la indi ay astuces si li jëm si wàllum téléphone ak technologie voilà pour ñu récupérer suñ page Facebook voilà léegi dañuy dugg Play Store boo dugg Play Store nga dem tàppe Facebook Lite maanaam Facebook bi nga xam ne moom nga utiliser moom ngay tàppe lan nga fi def mooy boo duggee nga xool ba xam Facebook ma ngi mise à jour léegi ma ngi laaj mise à jour léegi mise à jour Facebook ba pare léegi ñu bës mise à jour voilà ñu xaar Facebook mise à jour voilà léegi ma ngi rechargé pour mise à jour voilà ñu ngi gis ne Facebook ma ngi dem instant bi voilà léegi ñu xaar mu recharge voilà léegi ñu xaar mu installé voilà léegi fii Facebook boo ko mise à jour léegi doo ko mën a récupérer léegi da ngay dem mise à jour ba pare pour mën a dem récupérer sa compte Facebook léegi comme mise à jour nañ ko pare léegi dañuy dugg si jëm Facebook léegi ñu dugg si Facebook bi voilà léegi Facebook bi mu ngi nii léegi ñun compte yi ne moom lañ ko tëjoon léegi ñun compte yi dañ ko tëjoo ba pare mais soxlawoon ko dafa am beneen compte wala yeneen compte yoo xam ne dañ ko bëgg a récupérer te xamuñu fan lañ jaar ba récupérer ko voilà léegi pour nga récupérer sa compte yi maanaam bu ñu xoolee ma ngi defal se connecter à une autre compte benn ma defal recharge mon compte léegi lan lañ def mooy dañuy cliquer fi ñu bindal se connecter à une autre compte boo cliquer moo la mën a permettre pour nga récupérer sa compte bi voilà léegi bu ñu ko cliquer fii la ñuy dugal léegi ñun lan la ñuy def bu ñu xool sa ko moo ñu bindal numéro de téléphone ou adresse email voilà léegi day njëkk a tapé adresse email boo xam ne dañ yaakaar mën ko dugalee dina dem voilà léegi nga tapé sa adresse email maanaam sa email voilà léegi nga recharge nga bës connexion voilà léegi bu ñu xoolee adresse email bi jàllut ma ngi defal maam adresse email bi nga xam ne da nga ko bëgg récupérer sa compte Facebook bi mënta jàll léegi ñu ngi lay ñaan nga demaat espace accueil pour mën a commencer waat voilà léegi dañuy effacer waat adresse email bi ñu defoon léegi ñun naka la ñuy def léegi nag da ngay fexe jàpp numéro bi nga xam ne da nga koo tijjewoon Facebook léegi ñun am na benn numéro bu ñu jàppoon pour yaakaar ne numéro boobu nag moom lañ tijjewoon suñu compte Facebook bi voilà léegi da ngay tàppee numéro bi nga xam ne yaakaar nga ni moom nga tijji woon mais numéro bi nag boo ko xamul nag du dem il faut que da ngay xam numéro ba pare pour mu mën a dem voilà léegi da ngay def numéro bi nga xam ne moom nga yaakaar pour moom nga tijji woon sa compte bu njëkk léegi dañuy def suñ numéro bi voilà léegi numéro bi moom lañ yaakaar moom lañ tijji woon suñ compte bi léegi xamuñu mot de passe bi mais bu ñu xoolee suuf moo ñu defal mot de passe oublié léegi dañuy cliquer fi mu bindal mot de passe oublié comme que xamuñu numéro bi voilà léegi nañ cliquer mot de passe oublié automatiquement détecté nañu deux comptes yoo xam ne dañ ko tijji woon si numéro boobu mais ñun compte yi ñu soxla gisaguñ ko mais am na beneen numéro bu ñu yaakaar tamit maanaam suñu deux pistes am na beneen bi moom lañ yaakaar comme que da ngay tànte bu njëkk bi gisoo googu léegi da ngay tàntawaat beneen bi voilà léegi ñun dañoo détecté deux comptes mais deux comptes yi muy détecté maam soxlaguñ ko léegi dañuy tàppaat suñu beneen numéro bi voilà pour ñu xool boo xam dinañ indil compte bi ñu wër voilà léegi suñu beneen numéro bi mu ngi nii léegi dañuy bës mot de passe oublié encore comme que xamoo mot de passe mënoo def benn mot de passe da ngay bës mot de passe oublié ngay bësaat voilà léegi nga bës mot de passe oublié voilà automatiquement rek compte bi ñu doon wër indi nañu ko si kaw léegi compte bii nii muy Biz Vision moom lañ doon wër léegi gis nañu ko léegi naka lañ def pour récupérer suñ compte bi amatul leneen lépp da ngay cliquer su compte bi voilà léegi boo cliquer fii la indil léegi mu indi la continue et c'est un autre méthode voilà léegi dañuy cliquer continue
voilà léegi boo cliquer continue léegi day demander pour Facebook maam envoyé la benn code voilà léegi envoyé nañu code ba pare léegi mu defal entrer nouveau mot de passe léegi mu ne la léegi nag mën ngaa choisir sa mot de passe bi nga xam ne moom nga bëgg a def léegi def mot de passe bi ñu bëgg a def voilà léegi def nañ mot de passe ba pare léegi lan lañuy def muy dañuy cliquer fi ñu bindal changer de mot de passe léegi dañuy cliquer changer de mot de passe léegi boo bësee changer de mot de passe rek automatiquement rek nga xaar mu recharger voilà automatiquement rek léegi compte bi nga xam ne moom la ñu wër léegi ñëw na directement suñu téléphone bi léegi amut leneen lay def léegi mot de passe bi léegi jàpp nañ ko ndax changé nañ ko def nañ beneen mot de passe voilà léegi compte bi ñu doon wër mu ngi nii léegi changé na suñu mot de passe léegi xam nañ mot de passe bi pour ëllëgee bu ñu ko perdre dañ ko mën a récupérer gratuitement sans ñu am problème voilà sama gars yi léegi loolu moo doon vidéo bi ñu lay ñaan bul forte bës si bouton abonné bi aimé vidéo partagé ko pour ñu gën a mën a yokk léegi di indi ay astuces yaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.